واسكي إليهما من الدرار خد مساني خطا أراني مختدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا تفضلنا بجاه خير العالمين الأكرم. jërëjëf borom Touba jërëjëf Serigne Touba asalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakatu mbokk internet yi rawate nañu safoo Warkha TV ñu leen di siyaar di leen ñaanal jàmm tawfiq taysir di am mbégte tey ci ëtti daara ji nga xamante ni lenn du fi jub lu dul xam-xam ak kalamatul xaq moo fiy jib ñu am mbégte dalal fi koo xamante ni ñëpp xam nañ ko di ndaanaan di taalibe Serigne Saliou mu mag ma mu yaroo ci pegg Serigne Saliou yor ay ndomba tànk yu mag doon jëwrin bu mag ci ëttu Serigne Saliou rawatina njàppandal xel xom ngéejaan moom laa dalal tey àdduna da ko baax xel ci xam-xamam bu sell ci xam-xamam bu rafet ndax dama dalal ki nga xamante ni moom mooy Serigne Djily àdduna nangu nañ ko xam-xamam ci yaram ci tegginam may dalal Serigne Djily Serigne Djily ma bàyyi la nga nuyoo. waaw ñuy wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. nuyoo bu gën a tedd ci lislaam rek. ñu jiital Serigne Mountakha Bassir suñu borom bàyyi ko fi. mu yàgg lool te wér. ñaanal Serigne Cheikh jëmm. ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou. di ñaanal Serigne Saliou mu Serigne Khadim bi nga xam ne dañoo àndub liggéey. suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko lool mu yàgg lool te ànd ak wér. li ma doon njëkk sax mooy julli ci Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. delloo santati borom Tuubaa bu baax te loo njukkal maam Cheikh Fall. di santati nag Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax. di siyaare Serigne Khadim Mbacke. di siyaare Serigne Khadim Mbacke bu baax a baax a baax a baax. ñu ngi siyaare bu baax daal sëñ Ibou. di sant waaw di am mbégte di dalal tey ci ëtt daara ji borom xam-xam ki ñëpp di ba xel ñu am mbégte di la fi dalal rawatina sud bii nga xamante ni moo war a daj àdduna di Warkha TV ci ëtt gii nga xamante ni mooy daara ji sëñ Djily ñu am fierté dalal la fi sëñ Djily tey dañoo war a waxtaan ci yàqu-yàqu jamono ndax kenn umpalewul ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul am na xasida gi nga xamante ni daf ko bindoon ngir ndaw ñi war si jariñu muy après zaman sëñ Djily tey ñu bëgg nga leeral ñu bayit yi nga xamante ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko ci après zaman nga leeral ko mbokk internet rawatina ñu safoo Warkha TV. waaw di waxaat rek jërëjëfati Serigne Saliou. jërëjëf Serigne Saliou. di wax ne. képp koo xam ne yër nga téere bii ñuy wax. Aaxiru Zamaan. Sëñ Tuubaa am na fu muy waxee ne. lépp luñ la wax ci mbonte bul tiit bul jàq. na nga waajaat say nopp waajal say bët ngir xam ne lu ko gën a yées dina ñëw. moo tax lépp lu xew ci àdduna ci ak mbonte du ñu jaaxal du ñu tiital. ndax sëriñ bi dee nañu ko avant muy ñëw ba ci yii yëpp di xew. moo tax it daanaka téere bi moom dinañ ci jukki tey ay way pour leeral ko askan wi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy teewlu li ci njëkk nag mooy Serigne Touba dafa wax ne te lii may wax nag ku ko dégg du jar ngay jeex da ngay xool rek gis wala nga làmb daj ndax li mu wax dafa jot sëkk doy jamono jii ñu nekk ba ñëpp mën cee teg seen bët Serigne Touba dafa wax ne haasa samaanu ahbahu samaan li kasrati hisyaan dane jamono yi Aaxiru Zamaan de mooy jamono ji nga xamante ni moom moo gën a yées gën a ñaaw gën a bon ci jamono yi bi mu waxee loolu ba pare nag dafa indi ay màndarga ngir xamal nit ñi ne leen jamono jooju anam naka lay mel mu daal di wax ni ahbahu samaani wa kasratil hisyaan nee na mooy yàlla gi dina bëri ba ne xas ba ko xool gis ku làmb daj comme ni ma ko waxee sànq te loolu ku ci ne ci ñun rek mën ngaa teg sa bët ne loolu am na te ba ko sëriñ bi bind bëri waa na ay at yu bëri ci ginnaaw la woon ba ku ci nekk xëy na mënoon naa yaakaar ni téere bii kat est-ce que sax ba àdduna soxla nañ ko waaye sëñ Tuubaa moom dafa doon koo xamante ni maanaam àddunaa ko tax a jug li Masamba Jaara di wax day ku njëkk ba pare ñu far ko mu jël moo tax dafa xam li njëkk xam li mujj moo tax mu indil ñu lu njëkk indil ñu lu mujj mu daal di wax ne fii buldaani wa kasrati amraadi wal asxaami nee na nag li ma leen dee yéen mbindeefu yàlla yi li ma leen dee ci ak mbonte ak yàqute ci jamono jii maanaam dama leen ciy doole na leen mooy yàlla gi dina bëri lool dee gi dina bëri lool yàqu-yàqu yi ci mboolem anam yépp dina bëri lool
waaye tamit nee na feebar bi nee na ay tawat yoo xam ne ay balaa lay doon tamit dina bëri lool ci jamono jooju ngeen nekk bi mu waxee loolu nag ba pare nag dana jamono jooju Muhammad sallallahu taala wa sallam dafa waxoon ni jamono jooju ne bis bu ñëwee bu ñu leen waxee ne leen suba la àdduna tukki na ngeen ko gëm muy jamono ji ñu nekk kon nag képp koo xamante ni xëy na doon nga jullit rawatina nga doonu murit di sàkkoo doon taalibe xàqan dara wuru laa yitteel lu dul tuuboo xalaa makaarimal axlaax wattani bi ma jaali saxaawa ndax sëriñ bi dafa mel ni ku windeelu daan ne tuuboo xalaa makaarimal axlaax wattani bi ma jaali saxaawa daan ne maa ngi leen di dénk foo leen toll ci jamono jooju rek ngeen di tuubal seen borom ndax bénéfice la tey tawfiix la tey ndimbal la ci nit ki koy def saa su nekk mu daan ne loolu bis bu amee rek maanaam fa sansa rek jikkoy makaarimal axlaax suñu borom da koy tibb tàbbal ko ci sa jëmm te jikkoy makaarimal axlaax danoo wax ni ku mu nekk ci yow texe ñeel na la àdduna texe ñeel na la alaxira texe àdduna nag muy mucc ci yii ñu gis alaxira nag mooy lépp loo xamante ni fitna la te nit di ko fa daw suñu borom mucc la ci muy nga tàbb àjjana yàlla na ko yàlla defal. amiin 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 kontaan nañ sa ji. waaw ndax lii dafay xam-xam dafa mel ni ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba jamono ji la bind axiru zaman ci xasida gi ndax li nga wax ni dafa méngoog jamono ji ni mu fi nekkee. mooy yàlla gi bari na. saar si bari na. ñu lamboo caaxaan bari na. dafa mel ni téere ji daal dafa méngoog jamono ji daal dafa mel ni moo nekk ci ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba moom la ko bind daal. waaw si luñ ko jàngee ndax maa ngi dégg tuubu ba pare ñu dugal ci makarima axlaa ndax loolu ndaw moo ko war a moom. ndax nit bu fekkee day tuub ci ndaw ba ngay ndaw nga ko war a def. ba pare ndaw dëgmal jikko yu baax. dafa mel ni jamono ji daal la ko tedd ki bind lii. waaw moom daal la ko bind ndax fii mi ngi wax ni. wa xillati xayaa yi fii niswaan. ndeysaan mu ne jigéen ñi maanaam ndaw ñu jigéen ñi dañuy ñàkk kersa. Sëñ Tuubaa nag nee na ñàkk kersa ak jigéen. doonut wax ju bëri. doonut maanaam ñàkkam kersa tamit doonut ak tekk. nee na bëri waa ne nit mi ngi na tekk fekk day yoruwut. da ngay dégg dañuy faral di wax sax ñu ne ah diw de li muy sol ak nangam lépp baax na ndax xol bi rafet na Sëñ Tuubaa dina déedéet. nee na géej bu nekkee ci ne kër ga xeeñ. nee na ñàkk kersa ak jigéen mi ngi tàmbalee ci mu sol loo xamante ni yaramam dafay feeñ. nee na jigéen goo leen gis mu sañ a sol loo xamante ni yaram day nekk ci biti muy dox ci digg mbedd wala muy dox ci mbooloo di doxee ni ko soob rafut yëngatuwul jàpp leen ne kersaam mi ngi tàmbalee wàññeeku. waaye mu ñëwaat daan ne wax xillati xayaa yi fii niswaan ba tey ñàkk kersa gi dafay nekkaat ci gone yu ndaw yi nga xamante ni ay góor lañ. nee na ci jamono jooju ba tey masala ñun gis nañ ko amul kenn koo xamante ni maanaam am nga gis-gisu jéem a topp yàlla. am nga kenn koo xamante ni am na gis-gisu jéem a xirtalu ci borom. ndax wax dëgg yàlla ku xool jamono ji suñu ndaw yi wax dëgg yàlla kersa da lay dal ndax bu fekkente ni melukaanu jullit bu fekkente ni maanaam karkaasu jullit da nga koy xool xam ne kii jullit la bëri waa ne di nga dajeeg lu mat fukki junni nit ci mbedd doo mën a jàpp sa loxo waat ne kii jullit la ngir waxtu julli jotut ba mu julli ba nga xam ne kii jullit la xam naa fi ma koy defee noonu muy bi ma ne tuuba xalaa makaram axlaa wattani boobu ma jaale saxaawa googu nag maanaam moom mooy sauvetage bi moom mooy ndimbal li ndax téléphone yi télé yi maanaam li muy yàq mu ëpp nit ñu saay-saay ñi taxaw jàkkaaroog nit ngir yàq ko ndax Sëñ Tuubaa dane dafa am ci ëhlu seytaane yi muy bi ne wasuriyataha ak sëtam yi sët seytaane yi dañoo xarañ gi ñu xarañ nag moom moo tax ñu daal di sanc lu bëri daal di créer lu bëri daal di def lu bëri ba ndaw ñi bu nu muccee ci ñun ñi nga xamante nañuy dajeek ñoom ci yenn bërëb yi maanaam bu ñuy dem seen i kër rek yor seen i téléphone seen i nekk xool loo xamante ni dafay fanaxal seen xol maanaam dafay yëngal seen xol te Sëñ Tuubaa nee na xol lépp loo xool sa bët bu nee tàpp ci sa xol rek nee na nga jàpp ne loolu mën na faa nekk lu mat fukki fan ak juróom wala sax weer wala ñaari weer daan na nag waaye fii yaa ngi koy xalaat muy gën a def jeexintal di gën a yaatu ci yow mi ngi mel ni rek nit ki nga xamante ni dafa jël ndox di ko tuur ci yére maanaam lu ndox may gën a bëri ci yére ba di gën a tooy nee na nag lu bon lu muy gën a bëri ci bët nit di ko xool muy dem ci xol ba di gën a daj di gën a daj ba nga xamante ni dañuy faral di wax ne ah diw de nitu yàlla la li tax ñu naan nitu yàlla la mooy dafa sàmm xolam ba yàlla fees xolam moo tax ñu naan nitu yàlla la ñu ne ah diw de saytaane la dafa sàmmut xolam ba bàyyi xolam saytaane di ci am ay place ak yëngatu ba far léppam doon saytaane moo tax ñu naan diw saytaane la kon sëñ Iba loolu mënut a woon a ñàkk ñu tënk ko foofu waaw loolu day xam-xam bu wér sa ji li ñu am mbégte amaat kontaan dalal la fii ndax li nga wax umpale woo ni ci da nga kaa jukkee ci baytu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ginnaaw bi mu waxee
yàqu-yàqu jamono ji nga xamante ne day ñëw mais am na leneen li nga xamante ne teg na ko ci xasida googu nga xamante ne mooy axiru zaman pour ndaw ñi buñ ci tënkoo mu doon njariñ waaw sëñ Jili loolu lan nga ñu si baaxee pour mbokku internet yi rawatina ñu safoo Warkha TV di la bàyyi xel waaw bala maa dugg ci li nga wax damay wax ne taxsimu xaalim wa taxirul xaalim taxsimu simaali wa taxirul xaalim muy ñaari baat yoo xamante ni képp koo xamante ni jullit nga war ngaa fexe bu nekk ci sa gafaka muy sëñ Tuubaa dane dañuy yëkkati ñi nga xamante ni ñooy aji xam yi aji xam nag boo ko déggee mooy ki sax ci yàlla tey dëggal mooy aji xam ndax nit mën naa bañ a xam xaala masala mën naa bañ a xam yaayu la si ne wala nangam fekk ku jege boroomam la ndax alif laam miim saal kitaab laa rayba fiihi hudan la Seera Faal waxoon ne foofu rek doy na ndax nit ki li ñuy sàkk ci moom muy ak njub léegi nag dañuy jël ñi xam suufal leen gas ba mu xool ñu suul leen di leen sànni fi mu ne képp ku wax lu baax ñu jël xalab la jagasal ak àddina beddi la ak nit ñi ba doo amati benn doxalin wala benn yitte boo xamante ni maanaam day mën a sedd sa xol képp ku nekk ci safaan nag sëñ Tuubaa nee na dañ lay jël yéegal la ci kaw étage yu kaw ya nee na jël kàddu yu rafet yëpp xëpp la ko jël mbalaan yi sàng la ko ba pare di la tagg ka kañ ne yaay nitu dëgg loolu nag sëñ Iba ñëpp xam ne mi ngi fi li nga laaj nag mën nañ cee ñëw ndax fi mu ne gis nga Iba waaw loolu dafa ñor jamono ji waaw dafa ñor ñuy waxtaanee ko rawatina yéen borom xam-xam yi dafay jot ngeen ci wax ndax réew mi kenn ëppalewul ne yàqu na ñun ñi nga xamante ne dañoo tënku ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul war nañuy waxtaan ak nañuy yeewee ndaw ñi rawatina yow boo waxee àdduna dina la ba xel ginnaaw bi nga tënkoo loolu lépp ku tedd ki moom xam naa ne bind na ci xasida gii maanaam nit ki na muy doxee mu doon njariñ da du ànd ak lor rawatina gëm naa ne xasida ji jamono ji lañ ko bind waaw ndax loolu moom dara jiituwu ci sàkku ji xam-xam ndeysaan ndax damay wax ne segg kafe wala lii nga xam ne yéen a ngi koy def nii ba am loo leen samp ngir di am loo leen mën di tasaare ci maanaam ci àdduna xam-xam moo leen ko may dañuy wax ne xam-xam lépp looy def te amoo ko ci yàq mooy gën a jege defar te boo yàqee doo mën a defar mais ki am xam-xam bu yàqee dina mën a defar masala nit ki nga xamante ni dafa toll ci jàng métier soo ko joxee lu munut su ko yàqee yow mag ko jox yaa ko koy defaral waaye moom mënu koo defar moo tax Sëñ Tuubaa ne yaa ayyuhal sibyaan yéen ndaw ñi dafa yuuxu laa tastaxiloo bu leen soxla woo ay yéen ndaw ñi andil ma daa wëlis ak jubbo bil xuloo mi astaxiloo dem leen ngeen uti xam-xam bil xiif ci sa wattu ga wala ci laa ak jàng waaye nag wëttani boo day ñëwaan majaali saxaaba gannaaw ba ngeen demee sàkku ji xam-xam ngir mën a sëfe seen bopp ngir mën a moytu seytaane waaye ngir mën a jaamu yàlla ni ko maanaam ni ko yàlla bëggee wax dëgg yàlla amul dara lu gën xam-xam amul dara loo xamante ni moo mën a muccal lu dul ngeen dem sàkku ji xam-xam ndax fi mu ne nii ñun nangu nañoo uti lépp nangu nañoo sonn ci lépp ba mu des xam-xam bi ñu war a jaamu borom subhanahu wa taala te Iba li may wax nii ñëpp teg nañ seen bët fi mu ne nii am na ci ñoo xamante nii maanaam dàll rek bu ñu ko naree sol nañ ko fomp ba mu set wicc seen yére bu taasee sax bu ñu xoolee mu taas dañ ko fay teg dem sàkku ji mu defaruwaat ñu door koo mën a jël sol ko ndem yaa bëggee noonu sa bopp sa xol moo la war a gën a mën a ñor ba nga góorgóorlu ba jéem a defar sa xol te li nga xamante ni moom mooy tax sa xol defaru du dara lu dul nga dem sàkk ju xam-xam sàkku xam-xam nag du wees bu loolu jàllee nag man kaana yuminu billahi wal yawmil laaxiri fal yaqul xayran aw liyasmut Iba nit ñi jàpp nañ ne fii waxuñu ci nit lu ñaaw rek amuñu jàmm am na ñoo xam ne seeni gémmiñ day raf fii waxuñu lu ñaaw ci bis duñ mën a am jàmm te yàlla nee na Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci hadiis bi képp kuy wax yiw fu mu toll na ñëpp waat ne maanaam àjjana mi ngi ci ay tànkam dee moo ko ciy tee tàbbi waaye kuy wax safaanu yiw nag na nga jàpp ne safara mi ngi say tànk yàlla na ci yàlla musal te nit ñi fi mu ne dañoo tëx gumba luum lépp loo leen wax lu dul àdduna lépp loo leen wax lu dul seen jëmmi bopp seen maanaam seen intérêt bopp wax dëgg yàlla duñu la ci déglu wala bu ñu la ci dégloo tamit boo demee ñu ne sa waay dafa bëri wax wala dafa soof waaye nag képp koo xamante ni xalaatoo ñetti fan yi bàmmeel comme ni ko Serigne Saliou Serigne Sam Mbaye daan waxee wax dëgg yàlla ñun duñu la wax dara loola neex def waaye yàlla moom la mu waxoon juga sa te ëllëg képp ku yegg la nga dawal képp ngay daal di añee wax dëgg yàlla kon nag ñu ngi laabiire suñu bopp di laabiire mbokku taalibe yi di laabiire jullit yépp wax tax si moo bi habdillaahi jamiihan wala tafarraqu bu ñu jàppee ci guumu yàlla gi ku ñu song ñu daan ko ku ñu song ñu daan ko lu ñu bëgg nañ ko am te ku ñu bëggal leneen lu dul jàmb kooku du ko am yàllaa ko wax bi xaajaloo bi amee ba léegi waxante lu ñaaw beddante bi
si lañ gis lii lépp di daal di daw ñaaw te fii lépp nekk fi sëñ Tuubaa nag nee na képp koo leen dégg mu ne laa ilaha illallah na ngeen jàpp ne seen soppe la na ngeen jàpp ne seen mbokk la na ngeen jàpp ne kooku rek ngeen war a xeexal kooku rek ngeen war a défendre ku dul kooku ku nekk waroo leen koo xeel waroo leen koo défendre xanaa koo xamante ni bokkut ak yéen sax diine waaye ngeen bokk àdduna nit nar a yàq àdduna yéen ñaar may nañ leen ngeen taxaw mën a lëkkaloo sottantey xalaat ngir mën a defar àdduna ndax yàlla dafa dajale xajjalewut ndax day benn kàddu boo xamante ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am yéefar boo xamante ni bi jullit bi sàccee yéreem ci Màkka dafa jël yére bi daal di dem yóbbu ko ci kër jullit bi ngir ñu bañ ñu jàpp ko ñu jàpp ne yéefar bee ko sàcc bi Muhammad demee ba mel ni luy xaw a kii ngir jullit bi li mu doon julli mu mel ni lu koy xaw a féetee ci misaal ndax Muhammad moom léppam jàngale la day nduroo mel ni yàlla da koy gàggante waaye moom léppam jàngale la li mu wax dafa leer suñu borom moo wax kàddu ko kawe ne ko hee Muhammad sama dëgg gi man yàlla maa ko moom bu leen sàkk mu génn ci gémmiñ gu ndaw wala gu mag wala ko am daraja wala ko ñàkk heure bu génnee ki gëm ak ki gëm fu mu mën a génne ni ngeen ko gëm kon jot na sëkk nag ku nekk déglu sa morom jot na sëkk ku nekk nawloo sa morom jot na sëkk ku ci nekk xool sa morom ba lépp loo xam ne lu baax la mu ne ci nga jéem cee ne bu fekkente ni xëy na mënoo cee ne nga yéen a jéem ko suñu borom mën na laa dimbali. ñu amoon mbégte sëñ Ibba dalaloon fi borom xam-xam fii ci ëtt daara ji rawatina Warkha TV di siyaar mbokku internet yëpp surtout ñuy suivre Warkha TV ñu ngi leen di bégg tey damaa dalal daanaan du ma waxtaan ak yow ba jeex da dugguma sama diggante ak Serigne Saliou mu mag ma waaw borom jàppandal borom xel xam borom géejaan munuma ñàkk bañ a dugg foofu ndax émission bi daanaka mu ngi xëccu jëm ci jeexantal yu waxtu bi munuma ñàkk bañ a duggante ak yow foofu ndeysaan sëñ Ibba da nga am benn soppe boo xamante ne àdduna ñu ngi koy bàyyi xel muy Pape Fall mu ngi ca États-Unis moom ak ay soxnaam ak ay ñoom Mboose Fall dañ lay béggee di la siyaar bu baax a baax a baax sëñ Jili ma bàyyi la nga wéyal waaw sëñ Ibba waaw maanaam sunu jàmbaar ji Serigne Saliou Mbacké li ñuy wax solution moom moo ko fi indi ci ndaw ñi moo ko fi indi ci ndaw ñi ndax lii may waaj a wax ni dafa bëri woon ci ay kàddoom inna salaata tanha anil faxsaayi wal munkari gis nga lépp loo xamante ni rek muy alxuraan xasida julli turu yàlla wax lu baax lépp jaamu yàlla la même ba ci lii ngeen di def di tasaare ay xam-xam nit di ko dégg di ci gàgganti ko yooyu yëpp ay jaamu yàlla la te yooyu yëpp yàlla dane képp ku koy def man yàlla maa la digg yii boo góorgóorlu as tuut ma def ko ci yow muy muñ maanu doylu tabe gore nee na juróomi waxtu julli yi moom moo composé juróomi jikko yi ku ko saxal tamit dëgg ci yow lii dina na ci yow moo tax ñu war a posé question nag ba xam gaa yi dañuy julli wala gaa yaa ngi jàng alxuraan wala gaa yaa ngi jàng xasida wala gaa yaa ngi woor ndax su fekkente ni xëy comprimé yi nga xamante ni moom la ñu fi yàlla wàcceel ngir suñu tawat yi mu saafara ko ñu koy jëfandikoo fu nu toll muy gën a yokk war nañoo taxaw rikkale wàll def taxaw seetlu ba xam ñun dañoo amut ay kilifa yu mat kilifa wala ba xam ñun ñoo nanguwut a toppee yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wabtaghuu ilayhi wasiila la yàlla wax wa jaahiduu fi sabiilillaahi la'allakum tuflihuun jéng leen ngeen dem uti koo xamante ni ragal na ma ngeen jël seeni loxo ngeen wékk ko ci mbaggam bàyyi ko seen lépp diir bu gàtt bu dee dëgg mu indi leen ba ci man yàlla des koy xam yàlla dañ fay yegg yàlla des koy gis yooyu nag ay déggin la déggin yooyu nag jaam bu ci nekk rek li Seera Fall doon wax képp ku dund ba dee te amoo ngërëmul yàlla ñàkkoon na dund moo ko gën sëñ Iba waaw sëñ Jili waaw ma am mbégte kontaan waaw waxtu bi mu ngi xëccu dam si jeex waaw tey bu amoon looy ñaax ndaw ñi lan lay doon waaw loo xamante ni moom la ñuy tëjee waxtaan bi li may ñaan ndaw ñi daal mooy li Serigne Saliou daan wax te turandoom bii di Serigne Saliou mu xaadim maa ngi koy siyaar Serigne Saliou mu xaadim di ko wax borom baari gis nga ndaw moom loo yaafus war ngaa mën a fexe jëriñ sa bopp nag loo yaafus nga jéem a sax jëriñ sa bopp am yére boo sol am dàll yoo sol boo doxee ñu ne macha allah xanaa nit lu mu yaafus war naa bëggal loolu boppam te loolu liggéey moo koy maye ak yar ak teggin loolu nag su fekkente ni ndaw li pas-pasam may nag ko mu ne ci jariñ sa bopp jariñ say waajur jariñ société bi nga ne ndax baax ku bon daa am mbon ku baax am ci misaal loolu nag mooy ki ne ci lu baax di ko tasaare kooku moom macha allah rabbi waaye ki ne ci lu baax war ko mën a tasaare wu ko loolu la ñuy wax ne baax ku bon bon gu baax nag mooy ki nga xamante ni ak mbonam wàllut kenn ëllëg mook yàlla la te yàlla du topp jaam dara Serigne Saliou nag mu mag ma
wax dëgg yàlla képp koo xamante ni yaa ngi gëstu ay mbiram xalaa kulli àll di nga defaru waaye doo ci yem da ngay defare di nga mucc waaye doo si yem da ngay muccule te dafa am loo xamante ni tamit dañ koy faral di wax ci lu bëri man duma yaakaar ku ami bàkkaar ëllëg ma koy xaar mu naan ma xaaral gis nga nit buy yaakaar day yaakaar ko set wicc jamono nag daa xaw a xorom xam naa ne mbir mi dafa émission bi dafa gàtt am na ci lu bëri loo xamante ne amoon nañ pas-pas ndax waajuñu ko sax mais amoon nañ pas-pas pour yaatal ko amoon nañ pas-pas pour leeral ko waaye xam naa yoon ñëmut ci benn incha allah waaye daal li may dénk sama moroomu ndaw ñi mooy nanu jaamu yàlla Sëriñ Tuubaa nee na lenn rek moom fi indi lislaam yëqat gedd gànd lislaam yëqat gedd génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni la may sëñ Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili na yàlla may safi kullu jiili loolu buñ ko tëggee tasaare ko saraa ko ci xam-xam mooy lan muy dañoo fekk diine tumuranke mu ñëw masala sang ko solal ko yére parfum ko teg ko ci penc bi ba ku nekk mën a tibb wàllam kon ñun ñi aju ci moom wala jullit yi nekk Sénégal war nañoo mën a góorgóorlu ba ku ci nekk tibb booba boo ko sexee ñëpp xam ne yow mi jullit nga xàqan bu fekkee murid la ñu xam ne murid xàqan nga su fekkente ni ci keneen nga jokk ñu xam ne yow kooku xàqan nga ndax ñoom ñee ñëpp yàlla ju wér lañ doon woote amul benn tappale boo xam ne indi woon nañ ko fi kon nag ñun lépp loo xam ne manqué nañu rek nañu reculer waat xoolaat suñu bopp benn waxtaan dama ko cee wax dama ne ñun jullit ñi bu ñu xas kenn nañ joxoñ suñu dañ xas suñu bopp ba pare soo amee doom dugal école nasaraan mu def fa 20 ans nangam génn fa dem université bu góorgóorlu wut moom ci jëm boppam diineem du ko xam nga jël ko tuddee ko tur woo xamante ni du nitu diine moom bu juddee ba tàmbalee xàmmee kooku lay gëstu kan la muy dox day jàpp ne moo baax mu ne ci jëndal ko télé ci biir kër gi tegal ko ay film yoo xam ne kenn xamul lu mu doon bu jàppee leen sax nga ne ko seetaan na lii bu waxee olof nga ne ko waxal français dëgg la français lu baax la ndax métier la ni métier yi téer wala nangam waaye am na loo xamante ni lu waroon a mën a am la lu ñu war a mën a bàyyi xel la te loolu waajur yi ñoo ci war a mën a dimbali seen doom yi muy jàngal leen dafa am loo xam ne nag fi la ñuy tëjee ci ndey yi waaye danoo wax ni ndey bu liggéeyut bu doomam baaxee ndogul yàlla la ndey bu liggéeyut bu toogul borom këram bu doomam baaxee ndogul yàlla la ñu ne tamit fortaatu doom añum ndey masala coonoob doom añum ndey beneen bi mooy sëriñ Umar Fóoti Taal dafa ànd ak ndongam dafa ànd ak ndongam di dem ba bërëb gis koo xam ne dafa def yaramu neen mu ne jaamu yàlla bii kat xaaral ñu dem suturaal ko bi ñu demee teg waxande yi ndax moom daan mel ni luy saaru màngaan loolu pël yi di def di topp dëkk yi rek di baaxal bi mu jëlee benn yére ci fere yi jox ko waa ji xotti yére yi mu keneen jël mu xottiwaat ci misaal keneen jël mu xottiwaat Cheikh Omar daan ne xanaa moom de daa bëggut seen yére xaaral ma jox ko sama yére mu jox ko mu xotti daan ne ko kaay Cheikh Omar ñëw mu ne ko yaa gën a xam li ma dal yaa gën a xam li ma dal ndax yàlla xamal na la lépp man mii sama ndey moo fekk sama baay sa pencu ma sotti ko dox xotti ay yéreem guddi ga jaxasoog sama baay jaxasoog sama ndey bi man de yu toqee ci laa judd moo tax kenn mënu maa suturaal yow xam nga ko kon ku suturaal sa borom kër suturaaloo sa borom kër sa doom suturaal te nag jigéen nag xanaa lu mu doy waar wala mën a utal doomam way wu rafet salaamaaleykum wa rahmatullah kontaan nañ di santaat mbokku internet yëpp rawatina Mouhamed mi nga xamante ne moo nekkoon ci li xarala yu bees yi maam sama doyen kontaan nañ rawatina ëtt gi nga xamante ni àdduna ñoo koy baxeel di daara ji ñu ngi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di leen jox dig daje àjjuma bi ak beneen borom xam-xam di wax asalaamu ala man ni tabaxal xudda jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba wasaki ilayhima min adarar xadma saani xata urani muxtadar ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana fadurana bijaahi xayril alamin al akrami